barakatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaanal leen jàmm yéen a ngi Sarr TV tey la altine fukki fan ak benn ci weeru novembre 2024 ñëw ci xibaar dañ koy door rek jiitu réew mi Sénégal moom nag ma ngoon ci Arabie Saoudite doon fekkee sommet extraordinaire arabo l'islam nga xam ne dañ fa doon waxtaanee mbirum Palestine ak Liban ki nga xam ne mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag moom mi ngi xam ne askanu Palestine dañ leen di bàyyi ak seen bopp ñu leen di faat ak di leen teg ay fitna te jëf yooyu ñaaw yi mu ngi ci sunu kanam ñun ñëpp ñu koy seetaan te waruñu ko toog di seetaan jaay doole gi di woy mu ne moom taxawaay bu mu ci amal daal dina sàkku ci monde arabe bi mu amal taxawaay bu am solo ci kanamu Israël mi fitnaal Palestine. Mamadou Moustapha Ba moom nag war nañ koo diglu ñi war a def loolu ñoo waa dikk ginnaaw ba ñu amee am xel mu tey ci ak faatoom fële ca diwaanu Ndar caravane bi nga xamante ni si sàmm sa kàddu ñu ngi ko doon amal foofu te maire ba Mansour Faye àndoon ci ak ñoom muy Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias ak Mansour Faye ñoom nag ñoo ànd ak seen i nervi yi nag dugg ci biir marchand ambulant yi ba jam fa ñu bëree bëri yor seen i jaas yi ki nga xam ne mooy président bu Pastef di Ousmane Sonko mi ngi naqarlu loolu bay tudd sax ku mel ne kii di Barthélémy Dias di ko wax ak xamadeem ak yu demee noonu bay wax ministre de la justice na jël ay responsabilités am xam naa xibaar yooyu dinañ ci ñëw li gën a leer. ki nga xam ne mooy Maty Sarr Niang sax mi ngi wax ne ñoom Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias ba demee ba toll ca Kébémer dañ fa attaqué ay responsable Pastef toj seen i oto nangu seen i téléphone yor ay pompe à gaz ki xam ne loolu mooy Maty Sarr Niang xam naa xibaar yooyu dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. ki nga xam ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko moom nag mi ngi ñaawlu attaques yi nga xamante ne attaqué nañ leen ko bi campagne bi tàmbalee ak léegi mu ne ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak coalition ñoom daanaka seen baatal campagne yëpp boo xoolee ci ñoom lañ ko jëmale ndax agressé nañ leen Dakar Koungheul Saint-Louis Louga Mbacké mu ne déposé nañ ci plainte waaye amul kenn kuñ ci arrêté comme ni ñu ko waxee léegi mu ne ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur na ci jël ay responsabilités ndax loolu bu ko lijjantiwul ñoom dañ ko lijjanti. xibaar yi rek dana ñëw ci yeneen jotaayu xibaar ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé.